في كل شهر وفي سفر وحماني على مدى الغدير للغدير ما لا يمر من الغدير مدى الغدير للغدير ما لا يمر من mbokk yi nga xam ne yéenay safoo Daara J Vision ñu leen di leen siyaare di leen baal wax te dem di leen baal ñu ngi fi Touba Mbabari ci tool yi Serigne Takku Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul di siyaare mbokk yëpp tey jii mel na ne di samedi di le 6 yaakaar naa su ma juumul di santaane am ngóob moo xam ne moom lañ am fii tool yi ñu ngi taxaw jëwriñ ji nga xamee ne mooy jëwriñu tool yi muy Serigne Abdou Sène kon Serigne Abdou asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal njabootu Serigne Touba bi yëpp di ñaanal Serigne Takku mu yàgg fi lool te wér moom mi nga xamante ni moo santaane ngóob mi nga xamante ni fépp fu taalu bi nekk rek bàyyi ko nga fa nga dëkk ñëw ci liggéeyu Serigne Takku bi te it kenn ku ne war nga rafet njort bu baax a baax ndax barab bi Serigne bi da ko fonk lool te it ndigal dong moo ko fi bàyyi ndigal loolu chaque jour mu ngi koy wante moo ngi koy dundal bu baax a baax a baax kon ñu ngi sant taalibe yi nga xamante ni ñëw nañ ci ngóob mi di leen ñaanal lépp luñ fi bëgg ak luñ fi wut rek suñu borom defal leen ko te yombal leen ko ci barke Serigne Touba asalaamaaleykum. waaw kay jërëjëf sëñ Abdou ci kàddu yi ci nuyoo bu am solo bi macha allah matale na kon di bàyyi loo xel mbokki ne jotaayu tarbiya lañ wax kon mooy première numéro bi nga xam ne moom lañ def fii Touba Mbabari di ziar mbokk yi nga xam ne yëpp rek ñooy safoo chaîne bi kon sëñ Abdou dañuy laaj suñu première laaj maanaam tool yi ndaka la tëddee maanaam wàccaayu nawet bi ba mu ñëwee ndax ngeen doxale ak fi ngeen toll fi mu ne nii. loolu boo ko laajee danañ ci sawar lool ndax suñuy jawriñ lañ fi nekk lool ñoom ñëpp ñu toppoon seen ginnaaw di liggéey ak ñoom ba sëriñ bi yeewi leen nekk ci beneen barab di liggéeyal
yàlla def ñu boobu ba tey ñu nekk fii di góorgóorlu bu baax a baax dañuy sant jëwriñ yooyu yëpp ku ci mel ne Serigne Babou ak Serigne Babou Seck ak Serigne Khadim Seck ak Serigne Latal ak Serigne Tay Seck ba ci Serigne Yorom Mbeng ak Serigne Galas Diaw mbokki taalibe yi fi jaar yëpp toppoon nañ seen ginnaaw di liggéey kon liggéey bu demee ba egg si suñu loxo dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax ndax bu melee nii rek ñoom la ndax seen ab tàmbali la nuñ mel rek ñoom la ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. moom liggéey bi yomb na wala yombul ndax ay tool moom daanaka moom xaw naa doy waar tey itam mel na ni jamono ñu wax yow naaju xaw naa tàng lool ndax yomb na wala yombul. waaw métti na lool moom métti na lool ndax jëwri ni koo xool rek moo ngi ñàkk tool xëpp te lépp rek yéene la kon doonul lu yomb daal ndax tool yi ba muy commencé dañoo ruj ba mu set waaw ñu ji gerte après ñu ji dugub ji ba mu toll ni ñu nekk ci di ko bay ak wolli defar ko ba mu set daal moo waral mu mel ni tey ji maa ginnaaw bi nga xam ne góob nañ ba noppi ba dajale dugub ji sëriñ bi moom ana nan lay def dugub ji. waaw dugub ji moom yaakaar naa ne ni mu koy def mooy bu ko bojjee ba lépp dajee da koy yóbbu ci njabootuk Serigne Fallou bu jigéen gi yëpp la koy jox ñu barkeeloo ko waaw te du ci mos wenn fepp dugub loolu nag yéene la kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey ak ñi nga xam ne ñoo ñëw santaane bi góob war nañoo rafet njort bu baax a baax te xam ne ki ñuy àndal moom liggéeyal Serigne Fallou rek moo ko ñor loolu la waaw. incha allah kon jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay safo Daara J Vision lii mooy li ñu leen indi loon taxawoon ak jëwriñ ñi nga xam ne mooy jëwriñ ñi liggéey bi di Serigne Abdou Sène di ko siyaare bu baax waan di sàkku ñaan ci moom ndax ku ne ci tool ma di fa jëwriñ tak suur ngay xëy ci naaju sama classe gi di xëy ci kër gi moom yow di leen ñaanal di ziare mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci caméra bi ku mel ne Serigne Abdou Fatah ak mbokk yi jàpp ci liggéey bi kon ci kanam tuuti rek incha allah ñu jàll ci yeneen mbir yi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah